ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu leen nuyoo rawatina yéen ñi siifur seen bi di Toubactu officiel woy leen di abonné ci seen tey sem suñuy vidéo mbokk yi bu leen di fàtte di sem vidéo yi tey nag ñu àndandoo defandoo benn taxaw seetlu ak benn jàngat ci ñii nga xamee ne ñoom la ñuy tuddee suñuy kilifa defuñu ko nag ci ne dañ leen a ñàkk respect wala yu mel noonu dañ koo tegle ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan man raa minkum munkaran fal yuqayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi foofu léegi lañ ko teg ci cadre boobu képp koo xamee ne daf nga gis loo xamee ne daf la naqari wala dañ koo sib na nga ko jindi ak sa loxo mooy daraja bi ëpp doole te mooy daraja bi njëkk bi ci toppaat mu ne la boo ko mën a jindi ak sa loxo na nga koy jindi ak sa làmmiñ boo ko mënut na nga ko naqarlu ak sa xol ñu gis ne nag ñi nga xamee ne ñooy suñu kilifa yi duñ wax sax ne li ñuy def munkar la waaye dañuy bàyyi xel xadis bi nga xamee ne mun leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ku nekk ci yéen ab sàmm la te ëllëg danañ ko laaj lam doon sàmm naka la ko sàmmee kon ñun ñi nga xamee ne ñun ay taalibi lañ nga xamee ne sëriñ soosu lañu yaakaar sëriñ soosu na nga xamee ne ñun ay sàmm lañ ci ñoom muy kullukum raa'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul bi nga xamee ne mi ngi firi xadis bi dane woon dafa dajale kilifa yu ba ñëw mu ne leen ku nekk ci yéen na xamee ne ab sàmm la sàmm nag bu xëyee di sàmmi danañ ko bindal ñaari raa muy bu mu róor bu mu réer su ruuru réerut soo ñëwee am pay kon nag kilifa yi nan xamee ne ñun taalibe ay sàmm lañ ci ñoom te nag dafa mel ni ñun ñi nga xamee ne ñooy taalibe yi damay wax ne ñi ngi commencé ruur wala ñu ne ñi ngi commencé réer ndax lan coono bu métti bi nga xamee ne ñii di jiite réew mi ñii ñu ko teg ci coono bu méttee boo xamee ne ñi jiite réew mi tey ñi ngi ko teg ñi nga xamee ne ñoom ñooy taalibe yi ci coono bu métti te ñoom kilifa yooyu yëpp ñu am man-manu jindi ko wala ñu am man-manu yëkkati seen làmmiñ wax ci ba ñëpp dégg ko ci xadis bi nga xamee ne moom laay jiitaloon même xadis boobu sax dafay dalaat ci ñi nga xamee ne ñoom ñooy kaw kilifa yi ndax lii nga xamee ne moom la nguuru Sénégal di def te ñoom ñëpp ñu am ci opportunité ndax ku ci nekk am na sañ-sañu toog ak président ndax ñoom ñëpp gis nga leen bi xew-xew yi ñëwee président dafa sol dàllam dem ba ci ñoom mais kan ci ñoom la président ñëw mu wax ko jafe-jafe yi nga xamee ne moom la askan wi di dund ci rey gi nga xamee ñi ngi leen koy rey depuis 2012 ba léegi fukki at ak ñaar askan wi nekk ci ay xat-xat nekk ci ay jafe-jafe te yow xat-xat yooyu ñu nekk ak jafe-jafe yooyu ñu nekk askan woowu nga xamee ne ci la nekk yow daanaka li nga nekk mën naa la ginnaaw yàlla ñoom ñoo la ko def ca nga xam ne da ngay mel ne yow da nga dem ba da nga bàyyi xel kii nga xamee ne moom mooy njiit bi di président bi te yow bàyyi woo xel na yow xéewal gi nga amee ak nguur gi la yàlla jox moom mu ëpp dayoo fuuf kii nga xamee ne moom la ñu teg président bi ndax président bi li ñu ko jox dénkaan képp la lu ñu ko dénk la rek lu ñu ko dénk képp la yow nag fii nga nekk fu la yàlla fal la président fu mu nekk sax yàlla ko fal waaye ndénkaan la loo xam ne ndénkaanul askan wi la li mu kii lépp askan wi ñoo ko jox yow nag yàlla tàggatal la askan woo ba boo leen woowee ñu ñëw wuy si la soo leen bayloo ñu bayal la boo leen tabaxalloo ñu tabaxal la yëkkati seen boo leen laajee ñu jox la di yëkkati seen alal di lay jox lépp ñoom ñoo la koy yoral léegi nag ñuy mbugal askan woowu nga taxaw di leen seetaan yow moo ci sax nag taxaw di leen seetaan waaye da ngay tagg ak di kañ ak di gërëm ki nga xamee ne moom moo leen di teg coono boobu buñ bàyyee xel rek ci gàmm gi nga xamee ne moom lañ weesu Macky Sall jot na cee seeti ay kilifa mais ban kilifa la seeti ñu gis mu yëkkati kàddoom ne ko bàyyil xel askan wi ndax li ñuy dund metti na bàyyil xel askan wi ñoom ñëpp boo xoolee daanaka seen bopp lañ waxal seen yittey bopp nga xam ne dëkk bi dëkk sax daanaka waxaluñ dëkk bi coono yi nga xamee ne ñoom ñu ngi ko fay jànkoonteel rawatina nag nga wax ñii kat samay taalibe leen bàyyi leen xel
ñu am lu liggéeyee ndax ñu bañ a dem ci gaal gi wala ñu bañ a jaar ci yoonu suuf yi wàññil dund bi metti na lool ñun tëj ci koso bi bëri na dugal ci yërmande ndax li nga nekk ni yàlla moo la ko jox mais ñii Macky Sall dafa ñëw seet si leen ñenn ñi di jooy ci kanamu Macky Sall pour lan ñii di ko tagg goo xamee ne nii yow leer na la naññ ne lii ngay wax ni alalu àdduna doomu moo ko waral waa léegi nag fi nga nekk fii yàlla teg la fi li nga bëgg lépp suñ borom di la ci fekk si ay doomu aadama ñoo xamee ne yow lan yaakaar teg boo leen woowee ñu ñëw wuy si la ndax boo xoolee ñëpp ñi nga xamee ne ñi ngi ñëw ci gàmmu gi Macky Sall moo ci gën a tuuti mën naa kaa wax te ñëpp dañoo dagg liñ doon def lépp ñëwal la ñooñu nekk ci ay jafe-jafe yow jooyaloo leen xanaa di jooy ngir sa intérêt bopp kon dafa jot sëkk ñi nga xamee ne ñoom la ñuy tuddee ñun suñuy kilifa ñu xoolaat bu baax a baax boo ko waxee nag ñu ne kii dafa ñàkk kersa wala déedéet ndax yonent bi nga xamee ne moom la yàlla yónni mu gën ñëpp sax bu masaana def dara ba noppi dañ koy saaba yi dañ ko daan laaj lii waxyu la wala sa xalaatu bopp la ci xare Badar rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tegee plan guerre ba noppi saaba yi dañ koo laaj ne ko lii nii sa xalaat la wala waxyu la boo xam ne yàlla moo la ko yónnee fekkee li waxyu la amul ci xalaat mais su fekkee sa xalaatu bopp la moom am nañ ci xalaat yonent bi ne leen lii sama xalaatu bopp la ñu daan kon am nañ ci xalaat nga xam ne plan bi yonent bi tegoon sallallahu alayhi wasallam dañoo jindi lépp daa tegaat beneen plan moo tax plan boobu ñu tegaat moom moo leen indil ndam ci xare boobu ginnaaw yàlla plan boobu moo leen indil ndam ci ginnaaw yàlla kon moo tax yàlla bi mu leen wax dana leen bu ngeen defatee am mbir ba noppi na ngeen diisoo ci seen i mbir wa amruhum shura baynahum seen i mbir di leen ci diisoo te bu ngeen diisoo ba noppi nag doog a wàkkirlu ci yàlla waaye fii ana benn sëriñ moom nga gis mu wax ba àggal benn taalibeem ñëw a yëkkati kàddoom na am na ci xalaat boo ko defee doo ko defee te moo tax saaba yi dañ ko daan def yonent bi te yonent bi yàlla moo ko yónni risaala la yor mu jógee direct ca yàlla ñu bàyyi xel tamit ñi nga xamee ne ñoom ñooy kilifa yu mag yi nga xam ne mooy suñu maam yi ak suñu papa yi nga xamee ne ñoom la doon fii tey su fekkoon ñoom dañoo doxee nii ak tubaab bi est-ce que kon ñoom ñii nii liñ am nii danañ ko am nga xam ne tagg tubaab bi leen fi nekkee woon wala yu mel noonu déedéet ñoom dañoo ñëw jàmmaarloo tubaab bi xam ne nguuru àdduna képp la yor te ñoom nguur gi ñu yor yàlla moo leen ko teg te nguur gi nga xam ne moom la tubaab bi yor day jeex léegi ndax nguuru àdduna dong la ñu jàkkaarloo ñoom ba yàlla jox leen ndam ñun nag suñu kilifa yii nii dañoo ragal a jàkkaarloo ak nguuru àdduna waaw dañoo ragal a jàkkaarloo ak nguuru àdduna kon mbokk yi ñu ngi leen waxaat wooyu leen di abonné ci seen bi di Touba Actu officiel